mbokk internet yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax topp gi ngeen ñu topp waaye rawatina ànd bi ngeen ànd ñun tey nag ñu ngi fii ci Géejawaay ku ne Géejawaay wax Balla Gaye ku ne Géejawaay wax Sa Thiès ci looloo tax sax ñu toog ki nga xamante ne moom mooy Sa Thiès Junior ñu xam ko ci mu doon ndaanaan mi ngi ci li nga xamante ne moom mooy 4 combats 4 victoires mu doon talent boo xamante ne dañ ko découvrir fii ci biir banlieue bi ñu ne pourquoi pas ñu seet si ko fii ci équipe bi nga xamante ne moom mooy Golf Gaydé fas yéene seq moom waxtaan waaye laataa loolu dañ koy bàyyi mu nuyu mbokk internet yi Sa Thiès maa ngi lay nuyu. waaw ñu lay fay. ginnaaw bu ñu sant yàlla sant suñu ñaari waajur yi. di sant suñu waajur bu jigéen bi. di sant suma papa fu mu tëdd yàlla na suuf si sedd ci kawam. di sant waa Golf Sud bu baax a baax. di sant waa équipe Golf Gaydé amuñu seen fay. ku ci mel ne Zane ñu ngi koy sant bu baax a baax. di sant waa suñuy mbokk soose yi tamit ñu leen sant bu baax a baax. ku ci mel ne Casamance kii commune de Bambali. ñu ngi sant waa Senghor tamit bu baax a baax ASC Senghor bu nekk Ndakaaru ASPD ak kii nii groupe fans club Sa Thiès Junior ñoom ñëpp ñu leen sant di leen nuyu bu baax a baax. macha allah mu doon xale boo xamante ne xale bu am jom la mën a bëre suñu borom def ko boobee ba léegi mi ngi ci yoon wi te nag dara téyewu ko macha allah ñu ko wax yàlla def jàmm mu continuer ci lancé boobu nga xamante ne moom la nekk waaye laataa loolu dañ koy tàmbalee ci li nga xamante ne moom mooy combat bi nga xamante ne moom la sa turandoo am di Sa Thiès numéro 1 nga doon Sa Thiès numéro 2 tey ana nan nga gisee ki nga xamante ne moom mooy état physique gu Sa Thiès numéro 1 balaa may ñëw sa combat ak sa këy. waaw loolu moom xel dal na ci loolu parce que Sa Thiès moom lu mu liggéey moom ñëpp gis nañ ci teg nañ ci seen bët te moom jàmbaar la nangu na liggéey waaw état bu mu yor na macha allah nit ñi nag ñu ngi wax fu ne mais ñun gëm nañ Sa Thiès incha allah bu jàppee mun loolu combat bu nekkul combat boo xam dafa war a yàgg sax. waaw ñun wóolu nañ suñu mbër bu baax a baax. Sa Thiès wóolu nga ko ak état bi mu nekk nii. si waaw wóolu nañ ko lii moo ko arrangé moo tax mu indi état bii nii. waaw te ñun gëm nañ ko di ko ñaanal le 4 le 5 yàlla nañu yàlla may ndam bu seddu kuy incha allah. te incha allah ndam bi dina ñëw. yeex a daanu bi damay insister à chaque fois ci góor ñi nga xam ne dañuy gaaw a daanu yeex a daanu bi séréer bi daf maa woo ni ma Sacha insister ci yeex a daanu bi ndax bi ma jëlee sa sunguf sëy naa 40 minutes 16h laa commencé di sëy ak sama jabar 16h ba 22h mënumaa daanu ndax sunguf si nee naa la sunguf si. boo ne ko jàkk xam ne lii dafa efficace nee naa la néew kàttan ngóor a kese moo ko tax a jóg yokkul leneen am naa nag boo xam ne day yokk màndiwu góor mais bii ngóor a kese moo ko da jox tax a jóg sëy 30 minutes 40. tey mu doon combat boo xamante ne combat jànq la ñu bëri jox ki nga xamante ne moom mooy favori Modou Lo ni gënoon yëpp ko yàpp waaye Sa Thiès doon mbër moo xamante ni loolu lay bañ a dégg ana tey nan ngay déggee wax mais loolu moom c'est normal parce que Modou Lo boo xoolee booy yi nga ko doon jox yëpp booy ñu may sens ku ci mel ne Siteu ñëw na Modou Lo gis nañ ñu fa demee booy ñaan tamit Ama Baldé kon Sa Thiès bu ñëwee nit ñi am nañ droit ñu jox Modou Lo favori bi am nañ plein droit mais ñun wax dëgg yàlla moom Sa Thiès képp koo xam ne Sa Thiès moom laamu ji nii daf ñoo jaral lépp te incha allah si kàttanu yàlla Modou Lo incha allah Sa Thiès da koy daan jël bu set wicc te laamu ji du yàgg bu neexee suñu borom. loolu fan nga ko teg ci doole la ci mën-mën ci xam-xam ci wala ci lan. waaw du question de sax si mën-mën mais Sa Thiès jamono buñ instant buñ toll Sa Thiès moo ëpp Modou Lo doole. jamono ñu toll nii. da ko ëpp doole fuuf te lambu léegi nii lambu doole koy jeexal. waaw c'est normal Modou Lo nag am na lu nekk ci moom mais Sa Thiès bëre bu mu yor Modou Lo jaaxalu ko. Modou Lo jaaxalu ko. non non. tey mu doon combat boo xamante ne sénégalais yëpp moom la ñuy daal di xaar yow nga doon ki nga xamante ne moom mooy turandoom doon ki nga xamante ne ci moom ngay roy ana tey lan moo waral lool ba nga duppee sa bopp li nga xamante ne moom mooy Sa Thiès Junior. waaw dafa nekk jàmbaar rek wane jàmbaar ma nekk daara ja di nga yàgg bëgg ba ma jógee daara ja mënu ma ko muñ xam nga ma ñëw ba ci moom ma ne ko yow laa tudde sama bopp ma ñëw mu dalal ma si golf fii nii mu ne ma fii def boo fi ñëwee rek ci nga bokk waaw mu wan ma yoon yoo xamante ne tey maa ci làmb ji yàlla dafa dem na ñi may teg si aksi maa ngi am samay combat yàlla di ma suturaal ma am maa ngi si 4 victoire waaw te loolu moom incha allah Sa Thiès ma dama ko yàgg a bëgg moom wax dëgg yàlla moom. tey nga doon ki nga xamante ne xale bu ndaw nekk ci yoon yaa ngi comprendre suñu borom di la dimbali boobu ba léegi yaa ngi am ay victoire mën naa ne bi mooy sa 4e combat waaye 4 victoire Sénégalais dañ la war a bàyyi xel tey ana lan nga yëg ginnaaw bi nga xamante ne sa combat yëpp macha allah suñu borom mi ngi ciy def ci ndam. waaw loolu moom dañ koy sant yàlla rek di ci kontaan ak suñuy mbokk yi tamit ak ku ci mel ne waa écurie Golf Gaydé parce que boo gisee ñun tey ñu bëgg ñu gën a dugg ci làmb ji ku ci mel ne Zane waaw Zane dafa nekk nit koo xamante ne wallaahi daal si nit ku baax la waaw ñun daanaka ñun nekkuñu woon fii mais bañ ñëwee teg Zane daf ñëw mu ne la si koñ bi ngeen dëkk soo la ñëwee si écurie bi si golf ngeen dëkk kon instant buñ toon nii ñun Zane amuñu luñ ko war a fayee dañ koy ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. gudd fan ak wér gu yaram laata loolu nag damay daal di ñëw si date bi nga xamante ne instant bi jàppal nañ la ko yow ak Boy Joola su ma juumul muy combat boo xamante ne combat jànq la suñ borom di la may nan ngay waajee combat boobu. waaw combat bi comme ni ñu leen waajee combat yi passé rek wax dëgg yàlla moom ku ci mel ne Bas tamit mu ngi siy jàpp si entraînement yi tamit bu baax a baax
ak ku ci mel ne Naar Gueye ak Keita Kara moom jàmbaar la suñu grand bu baax la Aliou Gueye Sa Thiekil ak suñu président équipe bi Père Madi ñu ngi koy sant di ko gërëm waaw lamb ji wax dëgg yàlla moom bañ ci duggee ba léegi ñooy entraîné 3 séances mais comme lamb ji bu jegesee nii rek ins bi 2 séances rek lañ ciy def 2 séances ngay def. waaw 2 séances laa mais yaa ngi koy waaj ki ngay bëre léegi naa ko mën a bëre la de. non loolu moom dëgg la moom mais ñun dañoo jàng bëre de waaw dégg naa xale boo mën a bëreel ngay kii donte yaa ngi ci 4 victoire mais dégg naa ko mën bëreel ngay waaj a bëreel. mais loolu dëgg la nag waaw parce que nit moom wax dëgg yàlla moom fii école la moom ñun dañoo ñëw fii pour jàng bëre te lu ñuy jàng incha allah sax buñ demee instant ñu ngi koy wane waa nit ñi ñu siy teg seen bët waaw di ñaan yàlla rek yàlla gën ñoo yokkal suñu mun bëre bi tey mbooloo mi nga xamante ni Sénégal yëpp ñu ngi lay xaar nga doon ndaw boo xamante ni da ngay mobiliser ñuy ñaan yàlla mobilisation bi gën a yokk promoteur yi gën naa tëggal tey ana boo jugee ci loolu ak jàmm yàlla may la victoire ci kan ngay séntu pour bëreeg moom mais ay Amadia ay Bou Siteu gars yi sama gars yi noonu tey looy wax ci loolu mais loolu dëgg la parce que instant buñ toll nii mbër yi boo commencé toog si plateau di leen tur rek dal lañ may bës te mbër yooyu wax dëgg yàlla ñoom ñëpp maa leen mën ay Bou Siteu wallaay lazim du ma seen morom sax Bou Siteu booy géej waaye kooku noonu Amadia ñami ay Amadia waaw ñami billaay wallaay maa leen mën fuuf surtout Amadia nag xam nga Amadia bokk ji Kirikou laa soxla Kirikou na ma jox Kirikou wala fii sa mbay gi wala fils de Mbaye Gueye mais yow tey soxla woo ay kii nu mu tuddee sax mooy mbëru wes beeg yooyu noonu non booy duñ ma jël ay booy seen i morom yi ñu bëri jaar nañ fi ku fi ñëw dafa may tegg moo tax instant bu ñu doon nii dafa jot ma yëg ci kaw samay morom ñu nekk ci kaw ma jàppante ñoom ay booy sura maa ñoom ñëpp laamu lañ ku si mel ne Mor dégagé ñoom ñëpp laamu la Ibou Afia tamit bu si xajee tamit mën nañu may chance bu ñu jógee si combat bii nii jàpp nga ne ñooñu ñëpp ay combat la yoo xamante ne tey jii nii boo leen surkum daje dina neex bilaay ñoo ñëpp maa leen mun dama leen gën a nekk xale ëpp leen doole dàq leen bëri aller retour tey nga doon xale di mobiliser comme ni ma ko daal waxee tey ana lan ngay xam ne xaar li nga xamante ne moom mooy waa Guédiawaye wala ana lan ngay xaar ci li nga xamante ne moom mooy waa golf waaw mobilisation moom du ci dara gis nga xale yi moom man daanaka sa koñ bii ne xale yi laay àndal ci lépp waaw koñ moom wax dëgg yàlla moom mbër moom boo dëkkee si koñ da ngay yaru dëgg la foo romb niyoo xam nga àdduna moom amul solo nit ñi moom balaa ñu laa bëgg lu lay bëgg yow yaa koy wane te defe naa ne moom loolu mi ngi ci ñun te man du ma toog ku warul doon champion ba xam nga loolu waaw loolu moom dëgg la moo tax tey nag nga ñëw seet si ma fii si école ku ma toogal ko ne bientôt incha allah champion ngay doon waaw loolu moom incha allah yàlla na ko yàlla def waaw loolu moom tey nga doon koo xamante ne ëllëg yaa ngi am objectif bu sori pour bëri mbëri mag yi waaye am objectif bu sori pour doon champion tey ba xam yaa ngi koy teg ci kon moo côté xam côté entraînement la moo xam ci côté jàng li nga xamante ne moom mooy bëri ak mboqot waaw loolu moom dëgg la parce que instant buñ toone ñun côté entraînement bi ñun wax dëgg yàlla moom buñ nekkee si combat ñaaka nekk si combat chaque jour ñu ngi entraîné matin soir ñu ngi entraîné parce que mbër bu ndaw amoo temps laamu yi leen saa da lay beet yenn saa da ngay toog sa am combat bu yàqu sax ñu ne la dal la ciy dugal xam nga mbër bu pareewul du jël loolu te ñun laamu ji ñun dañuy jël laamu sa 20 jours sama combat bi passé 20 jours laa ko jël 20 jours te ku ma leen bëreel ku yàgg a bëre la mun bëre trop yàgg a bëre ba bëre Iba Mar ñëpp ngi ne moo la mun ba ma ñëwee dama koo jàpp duma ko daan ko wallaay nazim te li nga xamante ne combat boo xamante ne dafa bette voilà noonu la demee nag te laamu ji ni incha allah ki la ñuy xam ne man jàmbaar laa laamu ji ma jëm nii kon daal laamu ji yaa ngi koy waaj maa ngi koy waaj bu baax a baax yaa ngi koy waaj bu baax tey balaa ñuy jeexal li nga xamante ne moom mooy émission bi tey mu doon combat boo xamante ne Sénégal yëpp ñu ngi koy waaj la nga ci daal di wax ak ngeen ngay daal di woo ci combat bi ticket yi ba xam boole gi gars yi ñu ngi koy jënd wala waaw loolu moom dëgg la moom parce que ñun wax dëgg yàlla moom dañoo dégg gox boo xamante ne fii daanaka ñu bëri ngi ne fii du baaliye te jafe naa ne fii ay autorités yi am doole ñooy fii mais ñun dañoo manqué jàppale trop waaw di ci woo waa golf nañ ñu jàppale ñun seen doom lañ si golf lañ dëkk fii la ñuy yaroo pourquoi pas ñun ñuy dem stade mënu ñoo yóbbu sax loo xamante ne tey doo comprendre dañ ñoo war a jàppale ku ci mel ne Khadija May ko daf ñoo war a jàppale monsieur le maire Pape Niang moom jàmbaar la wala sama combat bu ne def si jàpp bu baax a baax monsieur le maire Pape Niang waaw moom jàmbaar la bu baax a baax ak kii ne sama mbokk soosey Abou Daabo tamit moom tamit laa mujj da siy jàpp. te ana lan ngay wax li nga xamante ne moom mooy sa mbokk soosey ak ñan ngay daal di woo. waaw di si profité waale rek nga mbaadi maninkol be kontana min keta Casamance ti Senghor région de Sédhiou commune de Bambali mba be kontana Senghor buje moroba dila mbe be kontana baake fonfon za faale nga combat soro min keta le 29 avril inchallah nga be invité je wa baadi mo dila rek mambulo dalale ale ma koy duware duma ndobara ngata combat min kam fa alason so victoire je inchallah di ci wo sama mbokk Touba yi tamit waa jaxda yi ñoom wax dëgg yàlla ma ñoo ma yar
man Touba laa doon jàngee Jannatul Maxwa sama sëriñ dëkk Daara Minam jaxate maa lañ nuyu bu baax a baax sëriñ Muntaxa Jaxate ak sama sëriñ mi sëriñ Moxtaari Jaxate yaa Faatu Biyaay ñoom ñëpp maa leen sant di leen gërëm di leen wax ne nañ ñu ñaanal si combat bi si Amsatou Jaxate ñoom ñëpp ku ma ci woowu la si jaxate ñeneen xam ne rek ñun ñëpp boole nañ la ci nañu ñaanal si làmb ji. macha allah. ayca mi ngi noonu balaa may wàcc li nga xamante ne moom mooy kaddu yi ana lan ngay wax li nga xamante ne moom mooy écurie Golf balaa ñuy wàcc li nga xamante ne moom mooy émission bi. waaw écurie Golf bi moom fii moom dëgg yàlla mooy gis nga sàng ba léegi fii daanaka chaque jour ñu fiy nekk di compter nañ ñu ëpp lu toll 30 personnes parce que dafa nekk gox boo xamante école boo xamante ne ni école bu complet la daal dañoo matal lépp ba pare ñu am ay courses yoo xamante ne dañuy jàppale si lépp ci mel ne zan jàmbaar la wallaahi lazim bu dul écurie bii nii sax am na mbër yu bëri ñoo xamante ne ni wallaahi lazim foo leen tudd ñoon xam nañ koy zan dafa nekk nit ku baax ba pare di jàppale booy ci lépp waaw parce que wax dëgg yàlla ñu nekk nañ mbër boo xamante ne tey ñun amaguñ dara daal mais koo xamante ne tey day bàyyi jàpp soxnam si biir si kaw lal bi fajar moom mooy jël téléphone am di ñu woo mbër jóg leen ñu dem entraîner 5 heures du matin xam nga ne loolu ko la koy mënal kooku jàmbaar la ba pare duñ ko jox dara mais dañuy ñaan yàlla suñu borom yoon bu ñu nekk nii suñu borom sàmmal ñu suñu yoon bi incha allah ñun ak moom incha allah lu nekk ci kanam mooy daax am nañ ci yaakaar ci loolu ayca Sa Thiès Junior lañ koy daal di wax mu doon jàmbaar joo xamante ne mi ngi fii ci Guédiawaye doon jeune bu am talent nag moo tax tey ñu fekk fii ci écurie ndax koy wane ndax nag day koo xamante ne nag ku jar a wane la ndax nag mi ngi am ay victoire suñu borom mu ngi koy dimbali bii mooy 4e combat am 4e victoire mu ngi waaj a dugg si li nga xamante ne moom mooy 5e combat am di ci woo nag sénégalais yëpp waaye saa su ne comme ni nga koy faral defee nag waaye tamit di leen jox nag di daje benn yoon incha allah ak yeneen waxtaan. fii ci ayca mi ngi noonu. waaw comme ni may woowee sama gars yu baax yi rek tiga yaay ni génn naa. waaw ku ci mel ne kii nii Seck Moustapha Seck. DG bi ak Fallou Galas. doomu nday Seck ñu ngi koy woo si combat bi bu baax a baax na si ñëw jàpp. ku ci mel ne Pape Niang monsieur le maire. Abou Dabo ñu ngi koy woo si combat bi bu baax a baax. sama grand frère Abdou Biaye ak Fanta Keita ñoom ay jàmbaar lañ. ak sama waa fan si club prési Ibrahima Kampu maa ngi koy woo si combat bi. képp nga xamante ne ñu may jàppale nañ ma ñëw jàppale te yàlla tax laa mu jiine dañoo soxla mobilisation bu garaaw ay kaar lañ bëgg a yóbbu stade te loolu incha allah jàppale moo ñu koy mën a may da ci woo sama kaaw maan yi ku ci mel ne Ansoumana Masali Simpol Ousmane Kalaba sama nijaay Souleymane Sadio Mansour Sadio Bala Sadio ñun ñëpp ñu leen woo si combat bi sama papa bi kii nii sama papa bu nekk Espagne maa ngi koy woo si combat bi bu baax a baax ñun ñëpp nañ si ñëw jàpp ku ci mel ne nu moo maanee Seeku Tamba ak sama mbokku soosay tamit ñu nekk golf nañ ñu ñëw jàppale da si nuyu sama xarit bi Aïda Camara moom jàmbaar la jigéen la mais jàmbaar la billaay wallaay tallaay sama xarit bu baax la samay combat bu ne da siy sonn nag mais maa ngi ko si woo moom ak ay mbokkam ay xaritam nañ ñoo jàpp si combat bii nii parce que laa mu jiine daf ñoo war a yóbbu foo xamante ne bu ñu jógee si combat bi ci kaw la ñu war a jëm masallah ayca am na solo loolu moo doonoon woote bi di leen jox nag di daje beneen yoon incha allah ak yeneen waxtaan jërë ngeen jëf merci beaucoup jaajëf. yeexa daanu bi damay insister à chaque fois ci góor ñi nga xam ne dañuy gaaw a daanu yeexa daanu bi séréer bi daf maa woo ni ma Sacha insister ci yeexa daanu bi ndax bi ma jëlee sa sunguf sëy naa 40 minutes 16h laa commencé di sëy ak sama jabar 16h ba 22h mënumaa daanu ndax sunguf si nee naa la sunguf si boo ne ko jàkk xam ne lii dafa efficace nee naa la néew kàttan ngóor a kese moo ko tax a jóg yokkul leneen am naa nag boo xam ne day yokk màndiwu góor mais bii ngóor a kese moo ko da jox tax a jóg sëy 30 minutes 40